dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. xam ngeen daakaandey wi rek dinaa ci taxaw léegi parce que lu bari njariñ la dinaa leen ci wax lu doy waar tey jii moom daakaandey wi rek léegi nag boo ko booleeg daakaandey wi rek nga di ca sangu juróom-ñaari fan wala boog mën na koo ëpp jëlal lim bu la neex boo ciy sangu it mën nga ci di guux mën nga ci di naan di ci sangu di ci naan bu soobee suñu borom lépp cat lu nekk ci sa jëmm ci biir ak ci biti cat loola dana ko dindi ci sa yaram ba mu set wecc ak lu mu sori sori ci yow donte sax da nga koo judduwaale waaw. bu dee daakaandey wi rek ji nag boo koy def ci cangaay boo mënee am sunguf si moo gën te nga bañ caa def lu bari lool loo xam ne day tax saw yaram di kole. léegi nag moom daakaandey wi rek boobu ma jox leen ci tuuti secret bala ma ciy jàll donte waxaguma ci nag du ma ci waxtaanagun waaye dama leen ciy jox secret bu ndaw bala may jàll. gis nga Maxtaar Sàmb xeetu feebaru xol yii ak feebaru foie yi feebaru res xeetu hémorroïde feebaru biir ballonnement xeetu colopathie feebar yi nga xam ne dafa yeb biir daakaandey wi rek moo ci gën a gaaw. gis nga boo demoon hôpital ñu ne la yow mii sa foie bi dafa tilim sa foie bi dafa sonn ba scanner la ko wan la ko nga tiit farataalal daakaandey wi rek li may wax ni yéen borom xam-xam yi yéen médecin yi dem leen ngeen gisu ji ko ndax mag ñi dañ koo fonkoon waaw. ba pare daakaandey wi rek dafay prévenir cancer feebaru cancer yow miy jëfandikoo daakaandey wi rek feebaru cancer du la dal ak cancer bu mu ci man di doon nag. waaye yow mi nga xam ne seere daf laa jik foo tollu da ngay seere ak di ballonné di ngelawal sa biir bi naan kur koo tëddal du mën a nelaw ku toog ak yow sax day jekki-jekki di gestu jàpp ne ab machine tracteur xam nga tracteur jàpp ne ab tracteur mooy ñëw ndax sa biir bi dana rrr farataalal daakaandey wi rek boo amee sunguf si baax na boo amee doom yi baax na. bu dee doom yi nga am nag da nga koy def comme si pasti bari na pasti yoo xam ne ci lay jóge moo tax mu efficace original yu baax yi nag moo tax may wax. léegi nag bu fekkee am nga doom yi daakaandey wi rek laa wax daakaandey wi rek pour mu leer waxuma daakaandi rek daakaandey wi rek léegi nag boo ko amee nga di ko ngay màcc doom yi boo xëyee nga màcc ci benn bu midi jotee wala ci bëccëg bi màcc ci benn bala ngaa tëdd itam màcc ci beneen. maanaam yow moom li wér te wóor mooy bépp feebaru biir maanaam li concerné tàmbulee ci sa dënn bi ba ci mbirum estomac lu doy waar laa leen di wax du arrange ñu bari nag li ko tàmbulee ci sa dënn ba ci sam naq jëpp jàngoro ju fa nekk daakaandey wi rek mën na koo saafara. dama leen di jox tegtal gis nga li feeg nit ki mi ngi lekk muy rees muy dem ginnaaw kër di tuur ndox di dem joor di dem ginnaaw kër na xam ne moom wér-gi-yaramam mi ngi en état waaye li feeg yaa ngi lekk du rees doo tuur ndox wala boog doo dem ginnaaw kër nga gis ku mën a toog ni la man de semaine a ngi nii dew ma ginnaaw kër boo ko ñëwee ne ko yow anantanda takkaaleel say bagaas boo ko ñemee bu dee sa doomu nijaay la wala sa doomu bàjjan mu ne la man une semaine a ngi nii dew ma toilette wala man mën naa toog semaine du ma dem ginnaaw kër boo ko ñemee nee ko yow anantanda takkaaleel say bagaas te xam ne yaa ngi waaj takk jóg waaw parce que musiba la li ngay lekk war a génn mi ngi mel ne oto bu huile ba dee ba pare ñu bàyyi ko ci oto boobu boo ko dawalee moteur bi day kuule yàlla nañu yàlla musal ci moteur bu kuule waaw du dëgg léegi nag kon li ngay lekk bu reesee la doon ay ginnaaw kër loola daa war a génn bu génnul des ci sa biir nag bol xam yan effet la fay def waaw te faaw mu def effet nag waaw loolu lépp nag bokk na ci li koy gën a saafara te gën cee gaaw daakaandey wi rek bëri na garab yuñ lay jox yu jëm ci wàllu biir daakaandey wi rek da cay am mën nañ ko caa bind comme mën nañ ko caa bañ a bind
waaye daakaande wi rek bëri na loo xam ne dañ ko ciy def mbokk yi kon yow mi bëgg a faju na nga farataal daakaande wi rek bu fekkee nag yow sunguf si nga am jaaykatu garab yi danañ ko faral di am demal ci koo wóolu mu jox la original bi kuddu gu ndaw mooy kuddu suukar yi kuddu yi ñuy yëngale café nga koy jël par kuddu boo jëlee kuddu benn ci suba si mën ngaa bàyyiwaat ba ca bëccëg mën ngaa bàyyiwaat ba jant bi soo ba ngay tëdd boo soobee suñu borom bu doon xeetu seere wala ay ballonnement yii yëpp daf laa sonal wala biir buy metti wala yu ni mel boo ko farataalee léegi tey mu tàggali ko ak yow loolu moom bàyyi leen ci xel bu baax a baax am na solo waaw daakaande bi rek man maa leen ko promesse maa leen ko dig dinaa leen defal émission spéciale boo xam ne ci daakaande wi rek képp laay wax lépp lu ci nekk ci ay njariñ bu ci yàlla andee dinaa ko wax mboolem feebar yi muy faj yépp ak yi muy prévenir ba du la dal yépp bu soobee suñu borom dinaa leen ko waxtaanal ak fu mu mën a doon rek nag bu soobee suñu borom